YouTube du chaque jour mu ngi fi tey buur géwél bu ay doom demee ba mu màgg ba nga jaay affaire dañuy daga affaire bi rek na koo gisoo yow sa bàyyi fi yow ma liiru moom sax waaye mais juum na mais buur géwél moom di ko juum moom mi fekk lantinoor yoom ba pare dem ci liiru jaar di ko wax buur moo buur waagaan kii mi ngi accusé buur géwél nee na yoom ba pare non bu sama xarit la waaw man bi ma ko déggee man dama ko ñaawlu ndeysaan waaye yow baax barke Mouhamad man bu nu àndoon yàlla tere rëy nit du ma ko mës a wax billahi wala même buur géwél parce que nit ku ne aussi xëj na même bu amee confiance la amoon ci liiru jaan te nit confiance mooy lépp confiance su amul rek dara amul man buur géwél bu ma ko xamal lan lu ma ko mën di xamal parce que li mu wax li liiru jaan day kaf rek ay kenn sàccu la yooyu amul problème man mi sax su ma neexoon dama ko wax liiru jaan parce que kaf la mais taxaw na diw dafa yoomoon wax bu rëy la man de man wul laa wax su ma xamoon nit lu ko raw sax même bu ma ree du ma ko wax parce que am na yoo xam ne doo ko wax buur da nga ko wax njabootam nga koy wax parce que nit tey boo amee njaboot tey dafa garaaw man am naa papa tey bu ñu wax sama papa yoo xam ne ca xale la man mag du ma neex vraiment di wax rek ñoom ñëpp ay yem mais ñoom ñëpp ay xarit lañu mais YouTube dafa garaaw suñ ci waxati rek mën nañu kaf comédie mais ñu buri ci wax lu lay xew parce que ñi gën seen crédit day setup gënuñu la maanaam boo wax YouTube yow da ngaa am personnalité parce que ñi toog di seetaan di commentaire gënuñu la kon waroo cee wax loo xam ne dañ lay reetaan def la dof di la reetaan ngay wax loo xam ne ni yow ñoom dañ lay déy di la reetaan nga foog ne yow yaa ci nekk te nit yaa war a am sa personnalité parce que personnalité dafa am solo te sutura dafa am solo fii ñëpp la ñu xamal koo xamal rek xamal na sutura rek quoi sutura bi rek mais du wax ne buur ak liiru jaan dañu toogaat waxtaan liiru jaan ak lu mën di demee bu jógee mooy grand frère am na ko baalu ak mu neen kat dama doon tooñ damaa juumoon dañuy waxtaan juboowaat parce que lii aussi xam naa ko en personne nit ku baax mais wax xëj na mën nga wax sax wax dool la quoi bu génnee rek kontaan nañ ci yow di wax ne waa buur géwél waaw soxna buur géwél doomi buur géwél ak mbokki buur géwél liiru jaan li mu wax dara amu ci man woo na ma ne ma dama doon tooñ li buur xamaluma ko dara moom ma ko wax de liiru jaan ci boppam moom ma woo ne ma wuli dama doon tooñ rek buur géwél xamaluma ko dara xëy na nag daa meroon di def soo xam nga aussi xeex moom bari la rek sànni ca mais liiru jaan man woon na ma ne ma wuli dama ko woon ne ko lii juum nga mu ne ma nag non dama kaaf rek buur géwél xamaluma ko dara xamaluma buur géwél dara moom ma ko wax mais xam loolu du ko wax ñëpp mais man maa ko woon nag ah pese na ko liiru juum nga buur géwél kilifa la mu ne ma noo wuli dama tooñ rek buur géwél xamaluma ko dara parce que buur aussi ak lu ko mën daal dina ko wax keneen pour liiru jaan bu dee ay sëriñ bu doo ko am ay sëriñ foofu bu dee ay sëriñ bu jógee ko am ay sëriñ foofu bilaay xam na